jërëjëf mbokk internet yi di leen nuyu bu baax di leen jaajëfal di rafetlu ànd bi nga xamante ni yéen a koy ànd ak ñun alors tey nag doxantu na fi nga xamante ni mooy ci Saloum seet si sunu maam Baye Wilane nekk koo xamante ni nag génnam ci réseau yi nekkul lu bari waaye comme nag sunu maam la moom am nan lu ñu ko ñaanal danañu ko daal di may nga nekk koo xamante ne ku bëgg Sonko la parce que gis nañ bi ñu ñëwee nataalu Sonko bi nga xamante ni ñu si bari loolu lay dàkkanteel bëgg Sonko faale Sonko am yéen ci ki nga xam ne mooy di président Ousmane Sonko alors war na waxtaan ci lu bari bari nag làmb ji am na enjeu de xam naa boo te bëggoo ci waxtaan waaye du ñàkk da nga ci mën a wax dara ci diggante ki nga xamante ne moom mooy Eumeu Sène ak Franc alors dañ ciy njëkkee ci li nga xamante ne mooy wàllum garab traditionnel bi nga xamante ni Baye Wilane nit ñi xam na la nga di ko joxe alors tey gannaaw ñu waxtaan ci loolu tey yan garab tey nga ñu mën a baaxee mbokk internet yi koy seetaan wàllum kàttan moom lañ ci bëgg njëkk waaw mbokk mi waaleykum salaam wa rahmatullah laaj nga lu jara laaj loo xam ne nii moo sonal doomu aadama yi lu mel ni mbiram kattan gis nga mbiram kattan ëpp doole gi yëpp dale naa jàpp ndax dañoo feebar te fajuwuñ topp doom yi di naan rek waaye gis nga garab bii nga xam ne si faawu la tudd saa boo siy jëfandikoo benn takk bii rek balay jeexee ci kàttanal suñu borom sa nga yëg sa kàttanal say nu mu ñëwee maa la wax lii te nag li si gën a neex mooy bu la neexee mun nga sëy lu ma 30 minutes jëm kaw Baye Wilane sa garab bi nga ne boo ko jëlee nit ki bu ko jëlee dina sëy 30 minutes loolu nga ma wax si lu wér ndax lii tax mu mën a sëy 30 minutes hémorroïde moo ko galanoon dagaase na ko ndoxu siti moo ko galanoon dagaase na ko lépp loo xamante ni dala doon yàqal si mbiram sëy rek boo naanee lii daf koy dagaase maanaam garab bi yamul ci li nga xamante ni moom mooy ngóor waaye hémorroïde bu ko fekkee lu mu fekk sa yaram daf koy daal dindi lu mu fekk sa yaram da koy faj même bu fekkoon da nga yor ndigg lii métti wala nga yor muum yi métti wala suufu tànk yi nii di tàng jër wala biir bi ngay toog dégg maa xiw boo toogee si mbooloo sax da ngay foog ne nii sax maara deetaali naanal lii nga xool ci fàttali kan mooy joxe garab yi ngay wax ni parce que yaa ngi Saloum man su ma ñëwee Dakar bu ma demee Dakar nii maa koy joxe waaye su ma fay jógee ko nag di ñëpp si war Saloum su ma ñaari jarbaat yu jigéen ñoo ma koy joxeel boo leen wooyee rek danañ la ko joxaat ñoom ñoo la joxal garab ñoo lay joxaat garab bi alors dañuy génn foofu xam naa du ñàkk mënuñu waxtaan ci lépp nag waaye dégg naa na am nga butéel boo xamante ni moom képp ko sangoo lépp lu fekkoon sa yaram moo xamante ni liggéey la wala tooke moom balaa muy woo rek daf koy daal dindi si kàttanal suñu borom lu mu rek nañ ci jiital yàlla si kàttanal suñu borom kii kaaraange la liggéey bu mu fekkoon ci sa yaram boo ko sangoo balaay ndox mi wow si sa yaram dina ko faj kii nii si kàttanal suñu borom insha allahu rabbi yëkkati ko ma xool mu ngi nii butéel baa ngi nii saa boo ko sangoo xee liggéey bu mu fekkoon ci yow da koy dindi ba mu set te keneen dootul la liggéey mu jàpp la nag allah keneen dootul la liggéey mu jàpp la kon bu naan kaaraange lii moom moo lay rassuré lii mooy kaaraange li ngay seen nii ñuul nii ci biir loolu mooy kaaraange gi tigi nag ndax mënoo koy xam te àndut ak lii nii ci biir nii nag waa garab bi yaa koy liggéey maa koy liggéey nag waaw kat mooy joxe garab bi am naa suma ñaari jarbaat yoo xam ne ni ñu ngi fii Dakar saa bu may ñibbi Saloum si seeni loxo laa koy teg ku leen woo rek ñoom ñoo la koy joxaat ñoo la koy jox alors am na beneen boo xamante ni du ñàkk ñu waxtaan ci parce que ku ne wax nga kaaraanga léegi waaye am naa boo xamante ni moom ci wërsëg lay dox moom boo ko jëfandikoo rek Baye Wilane nee nga ma maanaam bis ni tey say noonu dina la bëgg te lépp loo xamante ni yaa koy wuti jàppan ci kàttan suñu borom di nga ko am boo ko laalee si kàttan na suñu borom insha allahu rabbi kii mooy ku beekaay lépp looy lijjanti mu tëla sangook nga xool gis nga suuf bu sutantee rek dañ koo jal bu sutantee dañ koo jal waaye neen ak neen rek kenn mëntu dem bàyyi sa morom waaye nag kii moom boo koy utiliser insha allahu rabbi lépp looy lijjanti ci doomu aadama dana la yomb xaalis dina la yomb te it nag doo bëri noonu nag bu baax noonu de ndax képp ku la gis dalay bëgg day am ci yow cofeel lool ndax cangal la maanaam boo ko laalee nit moom mbañeel doo ko amati nit ñi moom kay xam nga ne doomu aadama mëntu ñàkk mbañeel waaye de xëpp gi ñëpp say soppe la ñuy doon
ndax moom wërsëg la ci xaalis rek lay dox saa bu may ñibbi Saalum nag maa ngi ko fee bàyyeel suma ñaari jarbaat yu jigéen ñoo ma ko fay weccil waaw sa fas bi nga xamante ni yaa ngi ma koy wax muy nopp te ñu ci bari bari nga di ma daanaka fan yi moom li nga ciy liggéey bari na trop ada fas gi waaw nopp gi moom xam nga rek maanaam duñ koy gën di faral di joxe noonu sax ndax am na si gune yoo xamante ni kañ cee def naka sa lu du noona en tout cas daal farata daal moom ku ko si laaj ci farata boo ko laajee suma ñaari jarbaat yi may bàyyi fii daanañ la ko jox waaw noob gi moom da di loo xamante nii moom boo ko takkee rek sëñ bi koo xas séq ak rek dootul la mën a bàyyi moo tax waaw du la mën a bàyyi de parce que ci lan lay dox gan il faut moo leeral parce que day mel tay nit ñi da laawoo ba fi mu toll bëggatoo cee wax waaw xam nga fas gi maanaam léegi da di loo xamante nii noob la noob la bu ma xee ba mun naa ko tuddee sax noob ak 24 heures sax waaw ndax moom day jàpp jigéen bu baax léegi nag si koo jàpp jigéen bu baax boobu moo tax ñaaree duñ di koo jox célibataire sax ëpp gi ndax ñoom célibataire xam nga da dañoo bëri caaxaan si koo xam ne nii nag farata si lay dox daal kooku daal su ma sagoon moo koy gën di wecceeku nga xam ne nit ki nga bëgg jigéen ji war koy takk mu am nu mu lay jéem a kii nii neen dawloo nii amal fas gi rek nga xool maa la wax li mais yaa ngi ciy laaj loolu yëpp wala ñu ma ne la gis nga boo takkee fas gi gis nga ni kuri di toppee borom noonu la ndaw si di toppee waaw da nga dem kay ba maara deetaay da nga naan lii moom lan la waaw kat moo koy joxe Dakar maa ngi fi yor ñaari jarbaan nag yoo xamante ni yu jigéen lañ boo leen wooyee rek dinañ la ko mën a jox ndax man li may toog Dakar bëriwul waaw